sax lu mu fayee ndox ndax koo dóor Ahmed Aïdara mu dugal président Malick Gakou. waaw asalaamaaleykum Guédiawaye asalaamaaleykum la banlieue asalaamaaleykum Dakar asalaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu ñëpp jiital nuyoo bi nag président El Hadj Malick Gakou teg si maire commune bii ñu taxaw tey di Sam Notaire Aminata Kanté nuyu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo organisé lii nuyu tamit honorable député Malick Gueye nuyu tamit imam Guy gi mi nga xam ne moo initié lii ak magam Lirou Diane bu ma leen tuddee day mel ni kon tudd naa ñëpp ba tax na nag ñu jiital nuyoo bi ci ñaar ñooñu kon nuyu nañu kon sportif ak lutteurs yu Guédiawaye yëpp dooree rek wax ji nuyu tamit samay collègues de la presse ñu fi teew nuyu tamit DJ Yves nuyu tamit suñu gan yi nga xam ne ñu reconnaissant Abou Thioubalo ñu ngi lay nuyu doomu Pikine doomu banlieue grand Assane Diouf ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm li ñu waxoon rek président El Hadj Malick Gakou livre Cheikh Yérim Seck bi lim ci bind doy na Macky Sall xeex ko moo tax mu indil ko impôt 11 milliards moom président El Hadj Malick Gakou pour dootul amati lu mu lekk dootul am lu mu naan ay entreprise am tëj dootul am sax lu mu fayee ndox ndax koo dóor impôt fukki milliards ak benn yaakaar naa ni kooku moom bëggoo dara lu dul faat ko mais yàlla nag moo yor doomu aadama boobu ba léegi mi ngi lekk di naan te li ma leen di wax nii léegi mu mat ñetti atu yàlla wala mu ëpp ko waaye toogul ci rajo yi wax ko toogul ci télé yi wax ko jàmbatu ko ba ci ministre affaires étrangères bi mu ñëwee assemblée nationale nee naa que lu tax ngeen ubbiwaat ambassade Sénégal ba nekk ca Pologne te sénégalais yi nekk ca Pologne ñiy liggéeyee ci biir ambassade bi leen gën a bëri te dégg ngeen ministre ba nag lan la ma ca tontu loolu it nee naa ko du dara lu dul xeex président El Hadj Malick Gakou kon nag Macky Sall ñi mu jël intention éliminer leen kii daf cee bokk waaye heureusement am na léegi ku ko wax mooy 50 Cent li mu wax nag dafa leer man daal dama set neex naa wax waaye koo xam ne dugg na ci biir bërigo diwtiir génn set wicc kooku nag moo set parce que ay man dama set ku ne mën nga kaa wax waaye koo xam ne tuy fii président de la région de Dakar nekk un fonctionnaire de l'État nekk directeur de cabinet suñu papa ndem si yàlla ma jéy na Diouf ministère infrastructure nekk ministre des sports nekk ministre du commerce yaakaar naa ne nit kooku liggéey nga ci état géré nga ay milliards waaye ba fii ñuy àddoo loo mën a waxal El Hadj Malick Gakou nekkul terrain bi état moo ko jox mètre carré bi état moo ko jox wala oto bi état moom moo ko jox kon Macky Sall leen doomu la mën ci waa ji taxaw di Malick Gakou mooy di ko dóor ay impôt ci ay société mba xaalis bi dem ba toll ci fukki milliards ak benn 11 milliards mu ne da koy redressement fiscal pour Malick Gakou bu mu amati lu mu lekk bu mu am lu mu naan bu mu am sax lu mu fayee courant bu mu amatee lu mu jëndee essence ay otoom naka jaay na torox waaye am na ñoo xam ne mën nañoo fa xasalu waaye du ñu daal kii nag guy gi grand Assane Diouf imam maa ngi lay nuyu Assane Diouf moomu nag lii Macky Sall di def ay citoyens sénégalais donc la ko def li ko dal nii dara yóbbeewu ko lu dul xeexal Sénégal ba ñu fekk ko fa muy daanee doole indi ko te xeex nag dafa bëri façon ñii dinañ jël jaasi ñii jël yëpp ñii jël ay télé di wax ñii jël ay rajo ku ci nekk am nga benn pàcc boo féete côté bi mu féete woon nag di wax engagé wu lañ ko fekkee foofu jëlee ko fi mu doon liggéey indi ko Sénégal mu ñëw toog fii ak ñun di doomu Guédiawaye tey taxaw def lu rëy
mooy ànd ak magam ji nga xam ni yaayam la woon ak cekka muy maamu président Malick Gakou bi nga xam ne moo ko yar fii seen kër nga nele ngay seen kon nag Assane Diouf mention spéciale waaye tey lii sportif yu Guédiawaye def dafa rëy parce que guy gi heure bi ngeen ko defee fii la safe mbëru Guédiawaye dañoo war a jàppale Malick Gakou sportif yu Guédiawaye dañoo war a jàppale Malick Gakou lu ne dégg ngeen ko waaye timing bi agenda bi ngeen nekkoon fi ngeen ko defee fii la ñore te fii la baaxee fii la ko kii soxlaa waa ji pare la jëm Assane Diouf fi jugee Amérique ne ma maire par force ñenn ñi dañ doon wax naan waaw xanaa ñii ñoom gëmuñu yàlla ba naan par force ana yàlla ma ne leen Cheikh Abdoul Khadir Jeylani nii la ko doon defee ak boromam xam naa ay secret yoo xamante ni nii dañ may defal lii wala ma weer la te am na loo xam ne bu ma ko waxee jaami yàlla yi dootuñ tulli duñu wóor te buñ dee dem àjjana yàlla ne ko kaa ñu waxtaan waaye booy wax am ñoo xam ne ñu jëlee ko fu gàtt fii lañ koy jëlee fii waaye ñun li ñoo wax ci xam-xam lañ ko teg ko ci sariya teg ko ci xaqiqa ñun fa lañ ko teg yàllaay may waaye doo ne ko may ma lii force da la koy may force moom da koy joxe rek te ñaan mooy ngànnaayu jullit waaye nañ wax yàlla nañu defal kii président waaye par force président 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 par force li tax ñu wax leen loolu gis nga kii nekk fii ci bopp réew mi mënu fee nekk te nit ñi duñ ko tudd bi mu tolloo fii moom Ablaye Wade dane woon day falu wala mu dee mbir mi engagement la ak mu jaral leen ñin nag jaral nañu lu weesu gis nga waa Guédiawaye président El Hadj Malick Gakou dem palais ñin la ko gën a jaral moom man boobu déggoo leen ma di Guédiawaye ci boppam banlieue Ndakaaru Sénégal Malick Gakou dem palais engagement biñ ci àndal moo gën a garaaw fop moom mi ñu war a yóbbu palais sax nekkee pour wax leen sénégalais fan lañ toll ma waxaat leen ne leen waaye njiitum réew daal taamu nañ ci koo xam ni ku sëqat nga dóor ku sëqat nga yóbbu police ku sëqat nga tëj ci biir kaso bi waaye njiitum réew buur da ngaa war a am yërmande buur dafa nga war a social sa xol bi am lu muy sax bañ ak nga am looy jombale sa bopp Ablaye Wade de am na fu mbir mi doon toll mu ne gars yi garaawul bàyyi leen ñu manifester 23 juin bu ko neexoon du am garaawul bàyyi leen ñu dem garaawul bàyyi leen ñu dem kii di président El Hadj Malick Gakou chaque jour ma ne leen barki ne ma laa ko wax ci télé bi kii ko gën di merloo ak di gën ëpp lu muy xulóog moom Sénégal Ahmed Aïdara Touré parce que ñun ay jeunes lañ moo ñu mag fop nous avons le sang chaud moo tax si élection locale yi ak député yi dama ne ko président bul di ñëw ci campagne bi ñii bàyyi ñu fii rek ñu gérer leen ñun ñoo leen di gérer bu ñu demee 2024 nga dem gérer mag jàpp man ma gérer rakk ji instant bii ñu toll nag instant bii ñu toll responsable locaux yi la ñuy gérer moom mu dem gérer ñu mag jàpp niñ koy gérer nag nekkul dara lu détermination engagement ak li Abou Toubaloo wax léegi fii koo xamante ni nii nag raam rek lay def amul vélo amul saret amul oto amul dara te foo jëm mu boot la di daw ak yow waaye kooku bu amee oto yóbbaale la ñin ñii Géejawaay nag man rek war naa doy exemple man kese doy naa exemple bu mat sëkk ak barke ne kii kuy jéggale la man rek ku xool ci man rek di nga ne Gakou mi jéggal gii muy jéggal Ahmed nii kii mën naa baal ku ne waaye Gakou mi social bii nekk ci moom nii mu koy defal Ahmed nii kii mën naa dimbali ku ne
waaye Gakou mii muñ ngi muy muñ ak liñ koy def yépp man de lim mën mënuma ko doy na sëkk pour ñu jël ko jox ko réew mii nag ñun luñ mën danañ ko def gars yi àndoon ak Macky fañ toll woon 2012 ñun fiñ toll gën a sës parce que réew mi tey la gën a metti que 2011 nit ñi damm nañu tàyyi nañu sonn nañu fu ma waxee rek yenn ci samay mbokk benn wala waa Géejawaay mbër ndànk rek maire bi gars yi mbaa Macky du la indi délégation spéciale sa waay négocier rek boo yoree maire yi moom mën na leen na ko nangu na ko jël parce que moom boo nee mbiriñ mbatt rek mu dàq la jëlee la ca maire ba indi délégation spéciale na ko jël boo waxee ne Gakou ngay àndal perte maire bi waaye na ko jël si ci lundi bi ñun notre objectif est atteint li ñu bëggoon yàlla dogal na mooy jëlee leen fi ñoom ci biti génnee leen Géejawaay te loolu am na leneen li des ay mbuq sax lu waay lekk ak yooyu taxuñu woon a engagé wu ba perte suñu liggéey nous sommes restés 6 mois xaw ma 7 mois sans salaire te loolu ñoom ñoo ko tey Aïda Sow Diawara mi bokkul ci ñin sax mooy woo ministre des finances ca jamono Abdoulaye Daouda Diallo ne ko suñ maire bi lu tax ñin ñii adjoint maire yi sax ñuy fayeeku te Ahmed Aïdara mënta fayeeku waaye du ma ko sëqat du ma ko yuuxu du ma ko onku parce que fukki at ak juróom-ñett benn liggéey nañ ko ñaar yàlla boole nañu ku mel nii boo xiifee boo ñëwee ci moom lekk ba suur kon Macky Sall du ma xiifal wala mu tiital ma wala mu xoxatal ma ba ma caalit daw ci moom bu yaakaaree mairie bii reer day fande pale nga jëm pale la jëm pale la jëm pale la jëm dama ne président par force président par force président par force par force président par force président par force tey jii nag tey jii escorte fii dañu ne dañuy ñëw fii buntu kër Malick Gakou dañu foogoon ne sax lu toll nii ci ay nit du fi nekk nañ ñoom ñoo fi ñëw taxaw si buntu këram wax ko ne ko dañ lay investir comme candidat à la présidence de la République en 2024 loolu moom moo tax ñu ñëw fii tey waaye dañ ne xew mi le 19 la terrain Njaareem stade Njaareem danoo bëgg le 19 fu waay nekk ci biir Géejawaay kii fu waay nekk ci banlieue fu waay nekk Dakar fu waay nekk Sénégal ngeen ñëw ñu gunge sportif yii te jàppale kii di président El Hadj Malick Gakou président El Hadj Malick Gakou mii nag chance la ah ñenn ñi xëj na dañ kaa sori mais gis nga léegi le président supporteru Dalifort mi ngi nii jóge fa la ñëw ne Malick Gakou Géejawaay kese moomuñu ko. waaw Caaroy Biafra tam ñu ngi ne la taxaw loolu tam ay sportif démb lañ la wax dañu ne président kuy champion fii ci Géejawaay jàppale nga ko barki démb 2S dama ne tuuru Géejawaay ngi nii tuur baa ngi nii suñu kumbaka sala ngi ku fii falu buur dana la teg loxo de man de keroog ba ma ne ko président man damaa bëgg rek nga taxaw rek ne maay sa candidat man damay gañ mais yeneen yi des moom dinaa ko mottali waaye man nee ma di nga doon maire point Balla Gaye keroog daa ñëw ba ci moom ne ko président damaa bëgg rek nga ne dinaa doon roi des arènes Balla Gaye 2 laa ne daa ñëw ne Malick Gakou damaa bëgg nga ne ma dama bëgg a nekk roi des arènes 2012 président Gakou ne ko ba ngay door école de lutte Balla Gaye ñu defar école football Cheikhou Diop ci buntu ko yom jigéen ndem si yàlla gi defar 16 basket club xale yii jaar fii léegi nuyu Malick Gakou ñetti ñoom ñoo fa nekkoon ñu defar ñu commencé bëre ji di dem Assane Diouf dajeeg suñu isaaku yi bu njëkk ba bam ñu daane ñuy raam di ñëw suñ combat ya ak ñoom Ousmane Diop
suñ combat ya ak ñoom Koli Faye ay ñoom Mbaye Diouf boobu suuf amagul synthétique am Demba Diop fii la ñuy gàddoo xale bi dugg ci ay 48 amuñu oto moom ñu wutal ko oto bu ndaw di dar-dari kii yenu xale bi ne ko dañ la def roi des arènes yaa ko def roi des arènes loolu démb la te man ci école de lutte Balla Gaye laa bokk waalo bokk papakan bokk ëllëg ci biir fii école de lutte bu fi ne man Ahmed Aïdara booy dem esat ma ànd ak yow goro ñi nii ku fii gaynde fii ci Géejawaay laa lay wax nii léegi merloo nga ko jàppale na la kuy gaynde merloo nga ko jàppale na en commençant fan na merloo na man moom li ma ko merloo sax kenn merloo waaye bu dara desulee lu dul jàppale yaa gën ci man yaa gën ci département bi il a investi plus de 900 millions télé laa ko bëgg dem ci Guédiawaye football club ku si sutan dee 900 millions Guédiawaye football club jëlee ko football amateur ànd ak waa Guédiawaye dem Kaolack ñu sànni leen xeer mu am plusieurs blessés maa la gaaw taxaw si digg stade ku ne daa ragal xamoo xoolal ma ko tool doomu ginnaaw raay comme ni nga ko waxee juddoo ginnaaw raay yaroo Pikine dëkk fii Géejawaay mënoo ragal moom tey da ngay muñ rek da ngay muñ di bàyyi yooyoo fi jeex moom nag daa am ay généraux te ñoo ko wër nii tey suñ bakkan bii léegi-léegi ñu naan diw man de damaa jox sama bakkan bi diw mosuma koo jox kenn waaye fii ak déwén buñ deewee buñ ñu bett danañu xeex ba dee pour Macky Sall jóge fi Malick Gakou remplacé foofu la ñu toll le 19 février bii di ñëw nañ leen préparé wu waaye fal sa mbokk fal sa doom rawatina mu jàng nag jàng ci docteur la en science économique wàllum koom-koom liy doxal réew da koo jàng fi jàng yem moom fa la yem moo tax jàng Macky Sall fukki junni yoon fuuf président El Hadj Malick Gakou est le seul responsable ci jamonoom bi Macky Sall di dem présidentiel mu ñëw fekk ko këram jël xaalis may ka ne ko maa la dimbalee lii te boobu fekk na moom mii am na candidat muy Moustapha Niasse waaye moom pour moom ku nekk ci xare ku ne war na laa jàppale Gakou képp ku mu gis ngay dem nii rek moom pour moom war na laa jox dara barki démb dama ne ko li nga doon social yëpp social nga ko man ba ma demee si élection locale yi bi arbitre ne pirip benn marché Daaru Xaan laa diggoon seetiwu ma leen ba campagne bi commencé ma dugg fa ma yëkkati téeméeri junni 500000 jox ko présidente bi ne ko bu yàgg laa fi waroon a ñëw 500000 points cundung la ñuy joxe ci local yi ma ne ko parce que li ma waroon a social yëpp ci juróom-ñaari at yi social nañ dem nañ ci hôpitaux yi def nañ lu ne fi mu nekk nii nag lépp lu ma yor sama bopp laay waajal jënd essence togg jublu ci sama bopp dem essence wañ waaj mu tëdd duñ fi joxeete dara ma ne ko élection député bi mu ñëwee 0 franc CFA parce que moo jël fukki millions ak ñaar nag teg ko fii ci table gi ne maa ko dimbalee waa Yewwi Askan dara mu mani joxuma ko kenn ne leen yéen waa Guédiawaye yéenay décidé tànn seen doom wala tànn jàmbur yéen a moom ñu dem gañe barki démb ma ne ko li nga social yëpp social nga ko ci fanweeri at du hôpital Roi Baudouin yabu la lycée Limamoulaye yaay parrain bi yabu la jàkke yi yabuñ la Jean Paul II bii église bii ngeen gis église bii statue Jean Paul II bii bu Jean Paul II génnee àdduna moo ko defar Jules François Bocandé bi mu génnee àdduna juróom-benn million lañ tabaxee bërëbam ba mooma dama ne waxuma jàkka ni jumaa muy église lépp luy lieu de culte laa la wax fii waajaan wajangi ni malol wajangi ni
moom fu ma nee du wax